lii mooy téereb Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax Mawaahibu Naafihi fi maddaahihi shaafihi mooy may yu am njariñ ya nga xam ne ma nga bàyyi ko ci barkeb tagg bi muy tagg rasulillahi mi nga xam ne mooy aji ramooja. téere bii ngay jàng nag di Mawaahibu mboolem bindi arab ñay woy ci arab baxaru ya ñuy woyee fukki baxaru la ak juróom ñaar. moom téere bii ngay jàng nag di Mawaahibu baxaru yooyu yëpp du ca benn te moo gën a neex yëpp. jaaxal na bindikat yëpp nag jaaxal na boroom xam-xam yëpp ndax bokkul ca baxaru yooya te moo gën a neex yëpp moo gën a jub yëpp. xërut beeg mantiq beeg bayaan beeg yëpp jub xoj peese bi jub xoj mu neex lool gën a saf xorom téere yëpp te bokkul ci benn baxaru te dàq yëpp kon jaaxal na bindikat yëpp. te bi ko Sëriñ Tuubaa di woy école arab amagul fii ci Afrique saw jant njàngam xam-xamu arab mu kawe amagul fii ci côté sawu jant mun jit muy dictionnaire arab yi ñuy mën a xame ay baat amagut. kon sëriñ bi ay mbiram ca àlluwaay mahfuus lay jóge di wàcc ci jëmmam ja mu di ko bind ci aw këyit. téere bii firndeel na ko ndax ba léegi woykat yëpp kenn mën na ko cee bind wenn këyit wutal nii aw këyit moomu bind ci téere. fii nag la tàmbalee lu jiitu ma koy tàmbale nag ñaan na sunu borom mu bokk ci téere yi nga xam ne waxambaanay àjjana ya ak jigéeni àjjana ya dañ koy woyantoo foofee ci àjjana. yàlla na ko yàlla nangu te boole nu ca ñay dem àjjana amin. fii la tàmbalee bismillahi maa ngi tàmbalee ci yàlla sama borom yan moo kay aji yëkkati luwaayi samay may bila manaahi te du ko tere walanti aahi may ya amuñu fu ñu yem may yàlla am dan ak cant li rabbi ñeel na aji yarja muy sunu borom xayri mu rabbi kay ngën ji aji yare di sunu borom xadramma laahina qalbi laahina biir sama xol bi man Sëriñ Tuuba bil iqtidaahi ci may roy Seydina Muhammad loo ñeel na ko moom yàlla sukóori saa canti xol man Sëriñ Tuuba bila ku fóori te dootuma ko weddi mukk te mosuma ko weddi mukk moom yàlla waxwa ci moom yàlla nasiiri lay amee saa ndimbal minhu ci moom yàlla fidaahi lay amee sama njot ca sawar loox ci rabbi ñeel na yàlla moomee sàkkoo jegeñ lo moom rek lay sàkkoo jegeñ bilaxtira bi ci lu dul genn tumuranki loo ñeel na ko moom yàlla xitaa bi samay wax ak samay jëf mahti deeyi ànd ak sama jub man Sëriñ Tuuba lakka ñeel na la rida yi sa ngërëm man Sëriñ Tuuba lakka ñeel na la chana yi samaw tagg man Sëriñ Tuuba lakkal tijjaa yi ñeel na la sa wéeruwaay man Sëriñ Tuuba maa ci dee yi ànd ak sama farlu man Sëriñ Tuuba yaa man yaay ki nga xam ne safaani yaa ma saafara yaa man yaay ki nga xam ne amaani yaa ma aar man ca ña nga xam ne jafaani ñoo ma doon beccingal ci diggante géej ak jéeri bi max wi daahi ci far gi nga far saa jàngoroy xol man Sëriñ Tuuba asbil yal na nga gën a jotal sutóori saa sutura man Sëriñ Tuuba aslih yal na nga dollee yéwénal umóori samay mbir man Sëriñ Tuuba kasir yal na nga baril xuyóori saay xiiwal man Sëriñ Tuuba bila kii daa i ci lu àndul ak benn coono amin yaa man yaay ki nga xam ne ajaaba yaay wuyu manistajaaba ca ñay sàkku ku leen wuyu hop yal nag ma may lii ñeel ma ijaaba nanguk ñaan fisa ni daa i ci way wii ma lay way ak ci tagg wii ma lay tagg ak ci woote gi ma lay woo yaasal jamaali yow yaay borom taar bi yow sunu borom
yaa sal jalaali yow yaay borom màgg gi yow sunu borom. yaa xayra waali yow yaay ngën ji kilifa yow sunu borom. safi yal na nga dollee sellal ci darajay rasulullahi luwaa yi samay may man sëriñ Tuuba. yaa sal wuxóodi yow yaay borom nekk téefi te yow yaay kenn ku wét ci sa melokaan yu ko wey. yaa sal wujoodi yow yaay borom tab gi yow sunu borom. kon yal na nga def lii ñeel ma ci darajay rasulullahi nga may ma bi joodi ci sa tab gi bilantihaahi may yoo xam ne amuñu fu ñu yem amin. safi yal na nga dollee selal ci darajay rasulullahi wusoo lii samak egg bila xufóoli ci dudul genn càggante nag. jut yal na ma may lii ñeel ma bisooli lépp lu ma la ñaan. jammil yal na nga rafetal rida yi sa koddaay. hëpp yal na ma may lii ñeel ma tilaawa ak jàng alxuraan fasaay dëru mahal alaawa ànd ak neexit ga ca jàng alxuraan. hëpp yal na ma may lii ñeel ma diraaya leeri alxuraan muy leer ya xam ya alxuraan lamboo la daal addaa yi fas buñ koy joxe di ko jàng fasaa dëru ya. yow yàlla aslaxta sellal nga xaali samay biir man sëriñ Tuuba bilarti aali te laxasuma jàng fenn danga wàcc xam-xam saa bopp rek mu jóge ci àlluwaay mahfuus nga may ma ko. bii di yaali yal nañ ci jubale sama njaboot gi man sëriñ Tuuba muy dongo yëg taalibe yëg njaboot gi bila bukkee te yàlla bu ñu jooy ci bammel amin. li xabal yow yàlla yal na nga nangu mataa bi samay tuub amin. wax mi te yow yàlla yal na nga far janaa bi samay njuumte. wasun te yal na nga ñoŋal maxaa bi samak dellu yowmal xiyaam. jawit yal na nga dollee ñawal sakkaa yi samak yeewu amin. hëpp yal na nga ma may lii ñeel ma nu sooraan ndimbal lu mag maatikaay ànd ak wéeroo ko roy ci rasulullahi. xuddul yi yal na nga ma ommatal nawaala mayya yun mi may yoo xam ne dañoo askano kamala ci ànd ak mat sëkk. yaa man yaay ki nga xam ne taxaala jombe nga yow sunu boroom an surakaayi ci ees di la bokkaale. siddata dolli nga hudaaya sama njub man sëriñ Tuuba. xudduta xomatal nga ma hadaaya hadiyeya lii ñeel ma man sëriñ Tuuba biri daaya ca na ma ko gërëme doon na stikaay te jàmbatuma ko kenn laajuma ko kenn. taalibe yi dañuy ñëw rek di ma indil. yaa xayra mox ni yow yàlla yaay ngeen ji aji oome ax naa tey oome bi man ni te doo ñaax kenn. os ni sama tagg wi man sëriñ Tuuba alayhi maa ngi ko jëmale ci rasulullahi billaa xalaayi ci lu dul génn ëpp ci lu dul génn cëkk kon ci lu dul ëpp ak cëkk. lakka ñeel na la sukóori saa canti xol man sëriñ Tuuba inda du yoori fa kër ya fa daaru ya. yaasal xusóori yaay borom building ya ca àjjana bilaa jëlaay building ya dut mab yeneen ci yàlla yóbbu amin. yaa man yaay ki nga xam ne kasaani yaa may wodd. yaa man yaay ki nga xam ne saqaani yaa may nandal. yaa man yaay ki nga xam ne amaani yaa may aar anil xalaayi ci ak wéet man sëriñ Tuuba fu ma toll maa ngay wéttaliku fu saa daaru ya toll ñu ngay wéttaliku fu saa taalibe ya toll ñu ngay wéttaliku ba ca bitim réew ba ca Amérique daayira sëriñ Tuuba yaa nga fa ba ca Japon daayira yaa nga fa ba ca France ba ca Australie ak ci biir Afrique yépp ak Asie fépp daayira sëriñ Tuuba yaa nga fa. anta yow muradi yaay sa namu tiif man sëriñ Tuuba yow sunu borom. anta yow himaadi yaay sa wéeruwaay nawir yal na nga dollee leeral ci darajaay rasulillahi fois di saaxol bi man sëriñ Tuuba. yaa sa di yaay yow yàlla yaay borom leer yi sax te jiñ nga xay bi samay ayib asxabta daq nga rey bi samay sikk taxarta laabal nga jay bi samay ëtt ak sama xol kalas fi yeey ba ma mel ni gaayu sell ya
yow rasulullahi nag an xayta daytal nga sayri samak dox tayabta laabal nga mayri samak xonk kon yow yàlla yal na nga def lii ñeel ma bi xayri ma nekk ci yiw kalat xiyeey ba mel ni gaayu kowe yu ragal yàlla ya yaa xayra muxi yaay ngeen ji aji farja yaa xayra muxi yaay ngeen ji aji dund tey aji dundule kon lii yal na ma defal birax yi ma nekk ci càmm wa xayri sax yi tamay jëf ngeen ji jëf kalas ki yaay ba mel ni gaay ñaw yu sell ya hab lii yow yàlla yal na nga may lii ñeel ma istiqaama ak jub istiqaama xinii te yal na nga musal man Sëriñ Tuubaa almalaama ci ak yeddeel hëpp yal na nga may lii ñeel ma alkaraama kiramatu law yi yaay bisi liwaayi ci darajaay borom drapeau ba muy rasulillahi mooy bu day tagg rasulillahi di ko joxoñ te du ko tudd doo dégg mu tudd fi turu Muhammad waaye lu mu junj lu mu joxoñ rek Muhammad lay wax da ko ñeewante bay ñeewante tudd Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba téere bi jeex Muhammad moo ko moom rek lay junj moom lay joxoñ ay qualité am lay joxoñ dina dem ba joxoñ saxaaba ya da leen di junj waaye di tudd seeni tur waaye ku mu ci tudd ay mandargaam nga xam ne kee mooy diw bisil jamaale ci dara jaay borom taar ba Muhammad bisil kamaale ci dara jaay ku mat ka Muhammad yal na ma may ak jub ak karamatu lawliyaay bisil maxaale ci dara jaay borom kawe ga Muhammad bisil dawaay ci dara jaay fajkat bu mag ba muy Muhammad bisil xibaada ci dara jaay borom jaamu yàlla gu rëy ba tànkee niwi muy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bisil xifaada ci darajaay ko am ka njariñ muy alayhi salaatu wasalaam bi xarqil haada ci darajaay ku mag ka nga xam ne mooy xottee baax lil awliyeey ñeel waliyu bala ngaa doon waliyu faw nag nga jaar ci Muhammad doo ko doon waliyu bisi nawaali ci darajaay borom may kowe ya muy Muhammad kooku nga xam ne lay sil xitaali mooy gaynde xare ya mooy Muhammad murdi moo daan dàq rijaala góor yéefar ya àllafqiye ñay waroom ak pexe ya di bisi saxaaba ci darajaay borom saxaaba ya muy Muhammad sawil ijaaba ñay boroom ak wuyu tey waroom ak nanguk ñaan jël yi ñoo ñi nga xam ne ñoo daan dàq alkahaaba njàqri jullit ya sawi diya ñoo ñi nga xam ne ñooy waroomi leer bisil xurubi ci darajaay boroom xare bu rëy ba muy Muhammad jàll yi kooki nga xam ne moo daan dàq alkurubi njàqari jullit ya muy Muhammad nuuril aribi kooki nga xam ne mooy leeral gépp sikki sàkk muy Muhammad maahi kooki nga xam ne moo daan farriye yi ngistal sallallahu alayhi wa sallama saaka kooka nag almuniiru mooy boroom leer ga saaka kooka di Muhammad al basiru ci darajaam la yàlla yi dëggale jullit ya ci àjjana yàllan ca bokk loo ñel na ko moom Muhammad usiru sama junj bi man Sëriñ Tuuba bisa sanaay ci tagg wi nga xam ne maa ngi koy tagg Muhammad loo ñel na ko xitaabi samay wax ak samay jëf man Sëriñ Tuuba bila itaabi te aw ma ci genn yeddeel man Sëriñ Tuuba wala ijaabi te kenn mënumaa baare kenn mënumaa yiir man Sëriñ Tuuba wala anaayi te it duma sonn ci tagg Muhammad man Sëriñ Tuuba xayral baraaya kooku mu Muhammad mooy ngën ji bindeef yaasal masaaya yaay borom gëneli yow Muhammad yaasal ataaya yaay borom may kowe yow Muhammad safi ci sa daraja yal na yàlla dolle salal binaa yi sama tabax man Sëriñ Tuuba tabax bi may tabax daara yëg kër yeeg njaboot gi ak lislaam ji may tabax ci boppi taalibe yi yal na ko dolle salal ci sa daraja yal na ko yàlla dolle salal yow Muhammad amin ante yow Muhammad suróor yi yaay sa mbégte bila xuróor yi te aw ma ci waru man Sëriñ Tuuba safi yal na yàlla dolle sellal ci sa daraja buróor yi samak mbaax amin nawir yal na yàlla dolle leral ci sa daraja yow Muhammad fi naa yi samay ëtt man Sëriñ Tuuba fi ka ci yow Muhammad aqulu lay waxe man Sëriñ Tuuba wala ahulu teyit duma yokkat ci lii may wax fi ka ci yow ahulu lay delloo man Sëriñ Tuuba bila fanaay duma jeex duma fi jóge man Ahmadu Bamba
jasaaka yal na la fay anni walisma kooka di sunu borom rëbbun buur ba nga xam ne hëdaaka moo lu jubal yow Muhammad fawqal mu naaka lu jiitu la nga yaakaara am ci pay lu ko ëpp yal na la ko yàlla fay yowmal jazaay keroog bis penc muy bisu pay ba jazaaka rabbi yal na la yàlla fay kay sunu borom yaa xayra hibbi yow ngën ji soppe yow Muhammad xayra muhabbi yow ki gën ci képp ku ñuy soppanteel bilartisaai te doo dëkkalëre yow Muhammad innil qadimu naka man Sëriñ Tuubaa may sëb liggéeyaa kon ay su oqiimu fu ma fi man di taxaw di sax maa ngi lay liggéeyal yow Muhammad wala urimu te déet mukk nag may sakku saa lekki saay may boroom ak dagg liggéey boobu man Sëriñ Tuubaa ante yow mujjiri ci sa daraja la may yàllay aare minal xaroori ca bépp xeetu woro wa min xuruuri ak aji waru ja muy iblis daahi kay woo njaboot ga saqaay jëm leen ci texee di yal na yàlla musal ca ñoom musal ca sunuy taalibe ak sunuy dong ak sunu njaboot sunta ñoŋal nga makkaani samay makkaan man ahmadu siddata dolli nga amaani sama wóolu man ahmadu